Oustaz fi ñuy waxtaanee nii lu yees waxtu nu yëg ne Cheikh Oumar Diagne bokkoon ànd sàmm jikko yi dafa démissionné si kuréel boobu nga xam ne da ngeen see bokkoon yow nga bokk si kilifa yi démission boobu ban réaction nga si am. waaw defe naa bi ma koy yëg ak bi ma koy wax benn la ci émission bi may jeexal ci daayira bi ci laa ko yëg waaye nag muy décision boo xam ne semaine bi yëpp ñu ngi ciy waxtaan maak moom. Lu diis la nag ndax Cheikh Oumar kenn la ci ànd sàmm jikko yi koo xam ne liggéey na ci liggéey bu rëy ànd sàmm jikko yi mi ngi sosu 2017 ci premier membre yi nga xam ne ni ñëw nañu bokk ci liggéey bi sacrifier ci temps bu bari alalam ak yëppam mu def ko ci ngir yàlla gëm gu mu gëm valeur yi nga xam ne ni ànd sàmm jikko yi mi ngi jóg ngir sàmm ko waaye tamit combat yi nga xam ne ñu ngi koy mane yëpp fu nekk ñu ànd dem fa moo xam bi nu dooree ci wàllu site internet bi nga xam ne moo tax ànd sàmm jikko yi juddu woon te ay vidéo scandale rek daan ci dugg lu ne def na ko ci xam-xamam ci man-manam ba ci 2018 bi fi Refane bi di bëgg a am ñu taxawal collectif non à la franc-maçonnerie moom mi taxawaay bu nekk def nañ ko ci ànd nañ ba tàyyi dem ci këri diine yu bari ci Sénégal fu ci mel ni ki Touba dem nañ fa Tiwaawan muy Njaasaan këru diine yëpp ci tënk fu ci nekk ànd nañu dem fa guddee nañu àll ba tàyyi teel nañoo jug ba tàyyi ngir yàlla ak liggéey bi kon ku mel noonu bu toogee ba tey mu jël décision wu jugee ci cadre nekk membre ndax yàgg na jël ay décision te li ko indi woon yëpp nag mooy gëm gu mu gëmoon ànd sàmm jikko yi wala sax gëm gum ko gëm laa naan ba tey ndax jugewu ci ak combat bi nuy mëne ndax combat am la woon ci lañ ko fekk mu ne mboolooy doole mu ñëw ne na ànd ak nun ci liggéey boobu noonu waaye dem na ba ci biir ku nekk ak na muy communiquer na muy waxee la mu gëm am na yenn ñàkk déggoo yu am digganteem ak yenn mbokk ba nga xam ne jur na buñ koy tudd léeg-léeg di tuddaale ànd sàmm jikko yi ba am na at ci ginnaaw lu mel noonu bi mu jibee ñuy tudd ànd sàmm jikko yi lu bari di ko tuddaale di taqale moom engagement personnel am ak combat personnel am ak ànd sàmm jikko yi bi ñu dajaloo waxtaan ci moom ci boppam moo jëloon décision personnel am ne daal ni muy def pour mettre à l'aise kuréel bi ba nga xam ne du ñu jaxase moom combat am ak combat kuréel bi mooy dafay démissionné moo jiite woon commission communication moom moo ko jiite woon mu ne démissionné na ci yi nga xam ne yëpp nekkoon nañ ci bureau yi ci ànd sàmm jikko yi ci groupe WhatsApp yi ñu am mu génn ci ne léegi daal dafay préférer doon membre simple ba ci sax daje yi ñuy amal bu fa dematee buñ ko joxati kàddu waaye daje bu am rek dana ñëw teew defu ko nag ngir dara lu dul rek ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a jaar ci moom ngir am accès ci ànd sàmm jikko yi mu tëjal leen bunt boobu noonu le loolu baax na ci jamono yi ñu fàttali ko loolu waral tamit coow yi nga xam ne judduwaat na yëpp lu ci nekk rek dañuy leeral ne attention ba ci sax lu jiitu woon loolu ñun xam nañu ne du toog mukk ci ànd sàmm jikko yi am yenn kàddu mu koy yëkkati ndax xam na ne bu ko defee dana am loo xam ne nii ci li lal liggéey bi loolu teggi na ko ndax kuréelu ànd sàmm jikko yi ni mu bindoo kuréel la boo xam ne Muhammad ñëpp a ci ne ci tarixa yu wuute ci sax ñàkk déggoo ci diggante ku gëm tarixa ku ko gëmul ba ci ñu bokkul diine ñëpp a ngi ci biir moo tax benn Oustaz Makhtar Sarr ñemewu la toog ci ànd sàmm jikko yi di attaquer benn kuréel te xëy na mën naa am ci biti ànd sàmm jikko yi buy def aaxiru zaman am na ñu mu déggoolul ci wàllu masala mën nañ fa werante mais biir ànd sàmm jikko yi ñooñu mu déggoolul bu ñu dajee sañu ñoo werante ci lu mel noonu loolu nga xam ne nii ñu bari ràññee nañ ko ba nga xam ne duñ jaxase yooyu xam Makhtar Sarr may wax ci aaxiru zaman ak miy wax ci ànd sàmm jikko yi xëy na loolu ñu bari ràññeewuñ ko ci Cheikh Oumar Diagne muy wax di def laayifam wala muy wax nekk ci yeneen combat am ak Cheikh Oumar Diagne mu nekk ci biir ànd sàmm jikko yi Cheikh Oumar Diagne mu nekk ci biir ànd sàmm jikko yi mi ngi tënku ci règlement ànd sàmm jikko yi ak ni ñuy liggéeyee mooy lenn nañu tax a jug lii la ñuy xeex ñun ñëpp nañ bokk xeex ko xëy na nag njaxas yooyu noonu le bari na ci ay coow yu baree bari tout le temps ñuy tudd Cheikh Oumar di tudd ànd sàmm jikko yi ba ci li mujj bi mu jugaatee fàttali naa ay mbokk yu bari yoo xam ne nii wax nañ ma ci
donte tax koo bari lool ndax ñu bari comprendre nañ après ne Cheikh Omar Diagne mii di jël position am ci live am ci émission yi ñu koy invité te demu fa ci turu ànd sàmm jikko yi ndax nekkul plateau bu nekk bu mu dem ànd sàmm jikko yi moo ko fa yebal. am na nag événement yuy jot mook ànd sàmm jikko yi ñu bokk toog ci plateau. su boobaa foofu lu fa jib engagé wu nañ ñun ñëpp ndax ñoo dem ca plateau ba waxandoo ko fa mais léeg-léeg njaxas yooyu noonu la ñu bari duñ ko ràññee. dañuy gis rek benn Cheikh Omar boo xam ne biñ koy xam ci ànd sàmm jikko yi lañ ko xamee te fekk na ay junni nit xam nañ Cheikh Omar avant sàmm jikko yi di ko déglu ba ñu bari sax moom moo tax ñu bokk ci ànd sàmm jikko yi ndax lag dañoo engagé wu ci li nga xam ne nii mi ngi ci engagé wu léegi nag njaxas yooyu xëy na bañ ñu jaawale ko ci li ñu waxtaan nañ ci semaine bi yëpp man nag tout le temps li ma ko doon wax rek mooy dañ la soxla ndax man xam naa li mu man ci liggéey bi ak li mu ci def ak li mu ko jaral ci alalam ci temps fu nekk ñu dem fa ba tax na su ma sañoon yenn yi ñenn nag duñ ko jaxase ak liggéeyu ànd sàmm jikko yi Cheikh Omar waaye nag ci décision yi mujj jël bii mujj si nii léegi ma gis ko te waxtaan nañ ci semaine bi lu diis la ci ànd sàmm jikko yi waaye nag dama jàpp na daf ko def ngir ne moo gën loolu la jàpp ndax loolu la ñu waxtaane nag wax dëgg amul ku mu ëmbal benn nooneel wala mbañeel wala ci biir ànd sàmm jikko yi xëy na nag bëgg na combat bi noonu rek laa ko mën a firee noonu laa ko jàmbatee bañ lu ko yàq ndax li weesu woon rek mooy firi li tay li mooy li weesu woon koo xam ne jiite woon nga commission bokkoon ci ay bureau doon décider doon teew ci ay réunion doon dem ci daje yu njëkk ànd sàmm jikko yi boo xooloon Cheikh Omar daan jël parole yenn communiqué yi ñu daan def moo ko daan liir mais boo xoolee ñaari at yi weesu daanaka gisoo ko ci benn daje ànd sàmm jikko yi mu jël ci parole ñaari daje yi gën a mag gis nga ne joxuñ ko kàddu te loolu du ñun ñoo ko xañ ndax ànd sàmm jikko yi mënul woon a génnee Cheikh Omar ci biir kuréel bi ñu bari daan nañ wax lu mel noonu Cheikh Omar génn leen ko ci kuréel mais xamuñu ni kuréel bi bindoo kuréel bi mënul a génnee nii ma sàmm nii ma dem. mais est-ce que daan leen woon gêner ci ay position justement ñu bari amaana bëggoon leen jam ànd sàmm jikko yi di ko jaare Cheikh Omar Diagne naan gis nga leen ñu ngi ànd ak koo xam ne nii si seen kàddu ñoom day jam suñuy kilifa diin ak nangam est-ce que kon nekk woon di leen gêner. ku muy gêner mooy ku xamul mais ñun ñi xam ne la muy wax waxeewu ko ci biir ànd sàmm jikko yi position la boo xam ne avant ànd sàmm jikko yi mi ngi koy am la muy wax mi ngi koy wax munuñu lu dul lu mel noonu bu jibee ñu gisee ak moom waxtaan ak moom ndax léeg-léeg ñenn ñi tamit li ñuy yaakaar ne moom la ànd sàmm jikko yi di doxalee mooy dañu war a génn wax ci loo xam ne nii mën nañ ko régler ci suuf Cheikh Omar coow yi bu mu jógee ba ci bi mujj nii délégation bu mag la ànd sàmm jikko yi yebal ñu dem këram ñu toog ñu waxtaan ki nga xam ne am nga téléphone am xam nga buntu këram boo ko wooyee muy si la mais jarul ngay jël ay micro di wax ci àdduna bi naan ñi ngi koy wax nangam ak nangam loolu sérieuxul boo àndeek sa borom te ànd nawle nag la ñu ànd soo gisee ne am na njuumte yoo jàpp ne njuumte la def na ko wala loo xam ne dëppoowu leen ci xalaat da nga dem nga waxtaan ak moom bu lu génn ànd sàmm jikko yi ay mbokk jullit ngeen yoo xam ne war ngeen a toog laay biirante ad diinu nasiha ngeen toog waxtaan laay biirante te loolu mosuñ cee jóg ngir di ko def mais du gêné wu mais kii gêné wu mooy koo xam ne ni xëy na xamul kii wala jëflantewul ak moom wala tamit la ñuy wax moom dafa fekk ñun ñoo ko cautionné waaye ànd sàmm jikko yeeg ni mu bindoo wax dëgg kilifa gum man ci doon dañ ko jox cër respecté ko moo xam ki ci biir l'islam la wala ki ci biti l'islam kon du ñu mën a ànd ak kenn koo xam ne nii mi ngi am lu muy yëkkati luy jur ñux yi ci xolu benn nit koo xam ne nii am na kilifaam gu mu fonk waaye nag loolu noonu yëpp munuñ cee gêné wu ndax li ñu boolee ñuy boole buñ paree ku ne day dellu ci lam nekkoon. si leen boole justement mooy xeex mbirum borom ñaari tur yi jot na si convocation lu yàggul ndaxte maître Djibril War daf ko see porte plainte ndax daf ko tuddoon si kuréel boo xam ne nii danoo nekk si àdduna bi ngir jàppal tànk borom ñaari tur yi loolu est-ce que yéen ànd sàmm jikko yi soutenir ngeen ko si. kay soutenir bi lu ñu yëg bi yees la loo xam ne nii mënaguñ ci woon a avancer ndax. bi plainte bi jibee coow lu bari dafa jib ne geneen wàll la jógee ku bokkul ak mbirum Djibril War xamuñu woon exact lan moo ko jur moom itamit dafa bind rek wax ñu ne convoqué nañ ko wax nañ ci ma bind ko message yëg ne convoqué nañ ko xawma li xew mais bi mu ñibbisee lañ soog di xam li tax ñu convoqué ko ngir nag am na yoo xam ne nii xel moo koy régler liggéey bi am na fu mu toll foo xam ne nii am na ci yoo xam ne nii boo àndul ak benn xel dana am yu ñu jaxase ba ki doon wax dana niru ku am dëgg ca lam doon wax fekk lam doon wax bokkul ak li nga xam ne mooy li wér bu fekkee am na benn coow lu jib am benn ay mbokk yu mu amal coow te mbokk yooyu bokk ci nun
Cheikh Omar ni mu bokkee ci nun ñam amal coow noonu la bokk ci nun ñooñu la bokkee ci nun nekkuñ suñuy ennemi la amal coow moom it du suñu ennemi kon dañuy jàpp ne ñaar ñu bokk ci ànd sàmm jikko yi ñoo am ñàkk a déggoo kon munuñ ci lu dul yor rôle li nga xam ne mooy sapeur pompier mais su génnee loolu nag mu dem ci comme ki nga tudd mu nekk koo xam ne nii ci geneen wàll gi moom la wane ne na féete di attaquer ànd sàmm jikko yi bien sûr loolu bu leeree ànd sàmm jikko yi day ñëw taxaw ci wetam ànd ak moom ci côté boobu noonu li xëy na nag geneen wàll bu fekkoon ne foofu la am na loo xam ne nii ñaar ñu jote la ñu bokk ci nun luñ man mooy toog waxtaan ngir jàmm dellu si mais bu génnee loolu nag ànd sàmm jikko yi wax dëgg day ñëw taxaw ci wetam ànd ak moom